bépp gàncax boo xam ne am na xeet bi ñu tudde bêta carotène nga mën a jël nawe nga mën a jël carotte nga mën a jël concombre yooyu tamit boo ko jëfandikoo jafe-jafe yi nga xam ne day jóge ci machine yi ñuy jëfandikoo dugg ci yaram yooyu dañ koy génne. moo tax ci wàllu science dañ lay jàngal ne nit ki war na jëfandikoo carotte war na jëfandikoo concombre ngir appareil yi ñuy jëfandikoo noonu muy téléphone yeeg yëpp virus yi nga xam ne mën na koo sol ci yaramu nit yooyu dañ koy dindi. wala mu baxal ngun di ko naan waaw fi mu ne ndax bariwaana tey kuy jàmbat ay gént yu bari fekk gént yu bari yëppiwu ko ludut bopp bi moo fees ndax téléphone bi muy jëfandikoo wala tablette bi muy jëfandikoo wala écran yi mu sëgg virus yooyu bu sarsee ci bopp ba fees gént burut géntu junne mën na koo gént su fee mu jàppe ne dara fekk na du dara mën na dem ba yaram mi fees dell ki virus yaram mi dis gann ba fu mu toll day mel ni kuñ sëf mel ni ku sëf ku yaram daa am lu mu fekk yéen wul dara loolu nag li ci gën mooy baxal ngun di ko naan su fekkee mu mën a libérer yaram mi mën a set. baax na incha allah léegi sama dat maa ngi ko doon dugal ci live bi passé mais tax naa ne gisuma ci doon damaa waaw xam naa daal di moom dañ koy wutal live boppam rek incha allah ndax mooy gën a kii. kon baax na ba passé dama ko doon soññee mais ba sonn mais maa ngi fàttali tamit wàllu gerte gi ma waxoon boo tamit nit ñu bari nañ lay woote dañ koy jaawale ci niñ koy defee gerte gi am ngëp ngay ngëp nii ngëbaat am ngëp tànk ñaari kaasi ndox yi sotti ci baxal ko ba mu bax nga tegg ko bàyyi ko ba mu dugg nga xent ko soo ko xentee nga naan ñaari kaasi ndox yooyu nga baxaloon dana manqué sax ndax li mu bax waaye nga naan ko toog benn place bañ a déplacé bu dee xale la du naan ñaari kaas bu fekkee bépp xale bu amagul bu am juróomi at kaas 8 la ciy naan ku ko amagul digg kaas 8 la ciy jël ku xasam juróomi at mën na ci jël kaas 8 képp ku romb juróomi at nag jëm fukk benn kaas bu toll ni lay naan ku romb fukki at jëm kaw nag mën naa naan ñaari kaas moom waaye boo ko naanee doo déplacé ci biir loolu tamit bépp xeetu garab booy jël nit ñi seen yaram dañoo yemul ay quantité yu mën a jël saa boo gisee mu manifester def contrôle ak bi ñu la waxoon rek war ngaa xoolaat quantité bi nga doon jël yow nga wàññi ba mu toll sa quantité ndax ñun suñuy jàngale dañuy jàngale quantité bi gën a yemamaay bi gën a tolloog li ëpp ci nit ñi kon nit ñëpp yemul kon mooy tax boo jël benn garab am loo seetlu loo xam ne seetlu woo ko mu xaw a mel ni lu contrat ak liñ la waxoon da ngay wàññi quantité bi nga doon jël. exemple nit ki mën naa am daakaanday werek nga xam ne dañoo xam ne jël kuddu suba kuddu ngoon mais mu di ko jël am na ko am su koy jël du ko seere mais soo koy jël ñaari kuddu yooyu ñu waxoon ba yëng da ngay seere wàññil benn kuddu bi jël benn kuddu am na ko xam ne mën naa jël ñaari kuddu yëpp du ko seere am na ko xam ne sax mën naa romb ñaari kuddu yi waaye dañoo yëmul loolu ci garab yëpp la bépp xeetu garab buñ lay jàngal suñu joxee quantité dañuy joxe quantité bi gën a ëpp ci li nit ñi di jël kon boo jël quantité boobu gis ne mi ngi def beneen effet secondaire xaaj ko ci digg bi xam ne yow sa yaram mënut a jël quantité boobu nga wàññil ko sa bopp bépp xeetu garab bu ñu togg tamit muy xob muy ren muy xas bu mu ci maa doon boo koy togg fooraay bi taxul ñuy wax ñu bari dañuy dem fooral ko déedéet bu mu foor dafa war a woyof soo ko mosee xam ne lii am na guu maanaam guu sàngam la waaye maanaam autour sàngam la ngetu sàngam la mi ngi xeeñ nangam mi ngi saf nangam loolu doy na ci dosage waaye jël dara togg ko ba mu foor boo ko jëfandikoo dalay lor te itam garab yii nga xam ne yàllaa ko saxal ci kaw suuf si muy garab yi ñu fi fekk noonu ñëpp muy wàllu gàncax boo ko jël da nga ko war a xam war ngaa xam garab bi ngay jël gan garab la war ngaa xam feebar bi mu lay fajal ndax garab yooyu boo ci defee erreur moom day buum gis nga garab produit chimique tubaab yi defar li nga xamee ne mën naa rey nit wala mën naa yàq dara ci nit garab yi ko raw ndax yee sax mën nañ ci def erreur ay yoon mu yàq te du bari ndax moom bu lay rey da lay rey ndànk rek mais bu dee garab yii nag loo ciy jël na nga ko xam bu dee xob la na nga ko xam bu dee ren la na nga ko xam bu dee am xas la na nga ko xam ndax da ngay gis genn garab goo xam ne xob wi ak ren bi ak xas mi dara bokku ci loolu am na ci déem am na ci garab yu bari am na ci yoo xam ne mën ngaa jël xob yi jël ko mu faj la doota rek nga jël ren ba mu gaañ la am ci boo xam mën ngaa jël ren bi di ko fajoo te boo jëlee xob ba mu gaañ la nga am ci boo xam ne xob bi daa am nu koy jële mu mën laa jëriñ
am noo ko jël mu mën laa lor kon boo ciy jël na nga ko xam yu wér ka la koy jàngal la ko ci njàngal mu leer mu tege ci xam-xam waaye bu mu tege rek ci ay xalaat garab yi cosaanam kenn waru koo jël ci ay xalaat lu leer ci la ko nit war a jël mooy tax mu mën laa faj saa bu tegee ci xam-xam nag amul feebar bu mu mënta faj waaye wurta tege cam xel moom ci xam-xam lay tege maanaam xalaat nii rek jàpp na garab sangam baax na mën naa def naa boole garab yu la neex garab yëpp tamit yi baax xaj na mën nañoo ànd waaye am na ci yoo xam ne même baax boo ñu baax boo leen xasee boole baaxu benn ba day deñ benn bi day lekk morom ci dootul am njariñ moo tax nag lépp looy composé war nga xam ñaar yi nga composé ban quantité nga ci war a jël door ko war a mën a composé waaye bu ne nangam baax na rek nga dem jël ñaari garab rek dajale daal di jëf déedéet xamal ñaari garab yi ngay boole ndax soo ko boolee ndax benn bi du mëdd morom ji ndax soo ko boolee du nekk tooke yooyu tamit mat naa xàmmee ci wàllu garab yi loolu laa ci doon doole ci leeral incha allah ñu bàyyi ko xel. salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. salaamaaleykum sëñ bi ziar nañ la. ñu ngi lay delloo siyaar bu baax. ñu ngi rafetlu émission bu baax. alhamdulilah ñoo ko bokk. di sant xam-xam bi siy génne ñëpp ñu ngi koy jariñu macha allah. salaamaaleykum. alhamdulilah. waaye man dafa am benn laaj bu ma bëggoon a laaj. bisimilah ñi nga xam ne dañuy dem maan dañuy am salle de musculation. dañ naan la booy entraîné pour nga jël maan pour nga am jëmm faaw nga naan protéine. te protéine faaw nga naan. protéine mooy dañuy protéine poudre yi ñuy naan. waaw xam naa protéine waa dikkal. protéine léegi nag taman. maanaam ban xeetu protéine ngeen naan maanaam bu naturel wala buñ liggéey ba pare. mooy buñ liggéey ba pare mooy poudre bi. waaw. mais man boobu man bëgguma ko utiliser mais dañ ne ma pour nga jël ma faaw nga utiliser ko. léegi dama doon laaj fekk am na loo xam ma doon laaj bu fekkee léegi am na leneen loo xam mën naa ko jël pour mu may ma yaram pas may naan ci produit yi moom mooy gënal. man ngaa jël tàndarma man ngaa jël sungufus fayaar. sungufus waaw. ndax bu dee tàndarma moom képp kuy sport bala ngay sport war nga jël tàndarma donte ñeenti doom la. waaw la gënoon nag ci njàngalam yonente bi nga xam ne moo dëppoo ak moom mooy juróom-ñaari doom suba teel loolu mooy li sax ci sunna boo demee ci sayxul buxaari yi daa ko fa fekk boo demee ci sayxul muslim daa ko fa fekk boo demee ci tabarani yi daa ko fa fekk ibnu maaja daa ko fa fekk téere xadis yi ma wax yépp boo dee da nga fa fekk xadis buy teg tale ne nit ki bu xëyee jël juróom-ñaari doomi tàndarma loolu moom moo sax ci xadis waaw maanaam saytaane du ko jege jinne du ko jege te day faj yaram bi kon ki ko man mën naa jël juróom-ñaari doom waaye ne su koy jël nag war na bàyyi xel ne juróom-ñaari doom yooyu mu lekk war na comparer yeneen suukar yi mu xool baax yeneen yi mu jëf am suukar na ko wàññi bu dee ci wàllu science nag dafa sax ci ne maanaam boo xëyee jël ñeenti doomi tàndarma maanaam li yaram yi soxla woon ci énergie soxla ko ci ay calcium soxla ko ci ay sodium ay sélénium xeet yooyu soxla ko ci ay potassium soxla ko ci ay protéinate soxla ko ci ay xeetu suukar yaram mi jël na ci presque 4% lu ci nekk yaram mi jël na ci 4% ci ñeent tàndarma yooyu moo tax ñu ne ba lu ko gën ci koy sport bariwul dëgg la kon de mën naa ko jël avant may dem quoi avant ngay dem nga koy jël benn ngoog war nga am tamit sungufus fayaar boo xëyee nga defar laax wala sombi jël kuddu gu yam sotti ci yëngal naan da nga am yaram wi nga bëgg te du doon yaram yoo xam ne day mbëfëre wala yaram yoo xam ne day bari garis kon ki bëgg am yaram te bëggul am yaram boo xam day am cholestérol na wut sungufus fayaar waaye nag lu yam nga ciy def ndax day soññ góor loolu dama ma leer laale ko ok merci beaucoup jërëjëf ok jaajëf sungufus fayaar soosu tamit lu baax la ci ñi amee drépanocytose ak bépp xeetu feebaru deret sungufus fayaar lu ci baax la waaye lu yam lañ ciy jël salaamaaleykum. moo waaleykum salaam wa rahmatulah. maa ngi ziar bu baax naka yite yi. waaleykum salaam sëñ Ahmad wala soxna si ku ñëw rek. waaw maa ngi ziar bu baax naka yite yi. ñu ngi delloo ziar bu baax. alhamdulilah comme man de xam naa bu dee wàllum kii yeeg yooyu comme dugaloon envoyé naa la message waaye comme dañ du débat bi tey du ma ci mën a poser question mooy date de naissance yeeg yooyu. waaw bu aljuma nga fàttali ma ko. ah. bu aljuma nga fàttali ma ko. waaw incha allah waaw xam naa dama amoon benn gént nag gént ñi daal jàpp ma gént daal jàpp ba àggal waaye laloon naa si yaay bu war a julli nag mais julli woo daal waaye jàpp mi daal xam naa ne jàpp naa ba àggal moom.
fi ma doon jàppee daa moon mbooloo mu fa nekk ñoom tam lal seeni si jaada. dama xamul lan lay tekki nag. waaw loolu def saa boo géntee di jàpp ba njàpp ma àgg. nga julli teg ca julli ga àgg loolu moom aajo joo mënoon sumb ci yooyu jamono xamal na day sotti. bila shak. incha allah bu fekkente da ngaa gént jàpp rek na nga xam ne jotoo julli. mooy lu bari ci li nga doon lijjanti. maam boo jotul lépp te mën ngaa jot genn wàll ga. incha allah. wala boog dana teg tamit maanaam def nga benn istixfaar wala benn tur yàlla woo wér ba tax ñu baal la loo defoon maanaam ñu baal ni ki ay bàkkaaram. naam kon naam na istixfaar gi la xam na. waaw jur may tëdd moom am na istixfaar yu ma doon def wax dëgg yàlla. kon nag xam ne moom dañ laa baal. waaw am na istixfaar yu ma def moom. moo indi njàpp moom kon. loolu la kon xam na. loolu daal laa ci mën a tënk incha allah. baax na jërëjëf waay jërëjëf mu baax baax na jërëjëf soxna si bisimilah. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. ngeen di ziar bu baax sëñ ma. noo ngi delloo ziar bu baax. alhamdulilah ñoo ko bokk. jërëjëf waaw dama doon laaj lu jëm ci lu wàllu mën a wàññi yaram. lu mën a wàññi yaram. waaw. da ngay wut limon. limon. boo xëyee nga jël tolloog kaasu ndox comme kaas bii. waaw. boo ci defee ndox ba mu toll fii nga pàccal ci benn doomu limon. jëfandikoo ko sub def ko ngoon. nga wut tamit li ñuy tuddee amande fekkee xam nga ko mooy li ñuy tuddee laws ci arab. moo tax nga ciy jël 5 doom. 5 doom nga ciy jël. bët bu set suba teel tamit nga koy jël suba teel gu na nga jël juróomi doom rek mu jiitu ci sa biir. waaw bu dee da ngaa bëgg a wàññi yaram loolu doy na ci. waaye li moom boobu tamit da nga koy def traitement. bu fekkee ne da nga ko bëgg a jaaree ci côté régime nag. waaw. nga xam ne wàññi li ngay lekk nga bëgg te itam boo wàññee li ngay lekk du gaañ yaram bi teewul yaram bi mën naa toll ni mu war a toll. suba xotti banaana ngay wut. xotti banaana waaw. moom ngay wut ak doomi naajo. grain bi wala doom bi ci boppam. grain bi ne ci biir naajo doom yi sew yi ne ci biir doomam yooyu. yooyu laay ut waaw. moom ngay wut libre waaw. nga jënd lu toll kilo banaana. nga xolli ko. waaw. weer xoto ba mu nga boole ñaar yooyu bu ko def ko sunguf. incha allah. soo xëyee nga baxal kaasu ndox. jël ko dugg yam sotti ci yëngal naan ngoon nga def noonu. dana wàññi sax lekk te du yàq dara ci li yaram war a jot ci wàllu lekk ndax yooyu ak lekk la waaye boo dootoo bëgg yeneen lekk yi danga ciy suur. incha allah kon ku bëgg lisinta mën naa def noonu. incha allah incha allah kenn jërëjëf. waaw jërëjëf.